message xale yi dañuy taxan ñëw ma créé leen ay zikr yooyu nag ay aaya alxuraan la yu bëri sax amoon naa ci 42 yu ma génnoon yoo xam ne dama koy jàng di ko firi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ay rubbama yawadu lazina kafar law kaanu muslimin yaa ngi dégg yu demee noonu quoi voilà fa sabbih bi hamdi rabbika wa kun mina sajidin aaya yooyu daa doon jël di ko sélectionné léegi benn waay bu ñëw Ousseynou Ciss nga xam ne tund woo kenn ñemewu ko mu nekkoon ku yàlla mëne woon gan tamit amoon gétt goo xam ni ku jël say nag foofu nga koy dugal ci moom Ousseynou ndeke complot na ak borom dëkk ak imam xoolal ñëw fekk fi ñu toog nii di xam nga ñun amuñu lumière parce que li ko waral dañ doon taal ni Ousseynou yore bidon ndoxam xoolal ñëw rek daal ne taal bi daal di koy fay na ma yow li nga fii ne day jaxase nit ñi quoi ma daal di futteeku gis nga bi may futteeku góor gi maat dafa daw di ma laxasu ma ne ko may ma dindi kaala gi sànni fële futteeku ba dese tuba ju ndaw ma ne ko maa ngi nii laa toll yow defal noonu xam naa ne fi nga toog yaa ngi takk fii ba fii yaa ngi dégg ma lay wax bu baax waaye nag bala nga naan naam da nga fiy nekk loolu laa ko wax xoolal daal di koy jox ginnaaw di dox di dem góor gi maat di ma dab di ma jox suma yére ma di ko sol par benn léegi nag jabaru borom dëkk daal di jékki-jékki ne xale yi dugal ko yóbbu rek xale yi topp ma gëm yàlla wóolu ko laa ilaha illallah ñu daal di dem gis nga bañ eggee taxaw kër maalaw ñu dem jëli ndaare mbër mi nekkoon muy gu mag ñu ne dañu génn dëkk bi 9h ba 2h du matin ma kii ñëw na leen maalaw ne leen yéen da ngeen may fondoo man damay fay impôt ma am sama gan ngeen taxaw ni da ngeen koy génn ñi mewu leen koo laal ñi mënoon a wax lu jëm ci moom coow li ne kur léegi ñu ne dañuy dem ba suba léegi nag bi ñu demee ba ci ëllëg sa nag léegi borom dëkk ñëw nag nee na ma daf may génne ma daal di wéet ak moom ma ne ko yow mës nga ma gis sama carte d'identité mun ma déedéet ma ne ko xam nga lu ma doon mu ni déedéet ma daal di génne sama photo militaire daal di koy wan mu xool ma ne ko dinaa la tëj parce que yow fraudeur nga parce que ci guddi gi yàlla dafa womat benn waay bu ñuy wax Modou Diassé mu mel ni ku ñu xabtal ñëw sama ginnaaw nekk xoolal toog daaw fa toog de mu toog naan man daal Modou Mbaye moo ma jaaxal suñu gan gu baax gi ne da koy génne dëkk bi ci moom fraudeur la ndax saako jëng moo ko doon jox fii fraude bu ko yóbbu Kaffrine yaa ngi dégg toj dëkk bi laa lay wax ne de ma dégg loolu yëpp ci guddi gi de suba teel mu ñëw ak mbuusam laa di toog daal ne xale yi ñëw taxaw ci bunt bi mu egsi ne ma dëkk bi daal waxtaan nañu mais nee nañu nga may ñu ma daal di ko aha mu ne ma waaw ma ne ko mës a gis sama carte d'identité mu ne ma déedéet ma ne ko xaaral ma laa ma sama saak génn suma photo carte d'identité suma photo militaire daal di koy wan mu xool ma sëñ Maodo kii yow la ma ne ko dinaa la tëj parce que yow fraudeur nga saako jeg moo doon jox fraude di ko yóbbu kafe mu ne ma xool toogal bu dem fenn toogal waaye nag bu ñëwati penc ma di waxtaan ma ne fu ma neex lay waxtaan waaye yàlla moo yor mbir yi gis nga Ousseynou dafa amoon problème mu fraude gars yi kii yoon ko mu dugg ci kojo yi gars yi noppi ci gis nga chef de brigade ba ko nëppaloon moom la ñu relevé indi fa beneen waay teg ko kooku daal di ji xar ni kayit yi rek yem ci Ousseynou daal di dem leen ngeen jëlali ma kii ma romb ko di julli ci jumaa ndekete plainte baa ngi ci biir poche yi ma romb ko nuyu ko mi ngi sol benn sabadoor bu xaw a jaune bu rafet ma nuyu ko mu ne ma ndekete day faree uy ba mu egsee gars yi tegal ko ne ko amoon nga fi boru 400 000 ça fait bientôt 3 ans xaw ma 4 ans fayloo ñu calculé ko mu nekk ay millions yu bari gars yi jël ko ne ko ci kaso bi rap fa la tabaski gars yi xale yi di tëb ci dëkk bi naan bala ngay wax naam da nga fiy nekk jamono boobu loolu moo xew kii histoire am dafa gudd voilà moo tax xam naa dañ ciy mosaale rek waaye moo tax ma ne ko il faut que nga ñëw am na solo bi ñuy gàddu saak di wëndeelu biir Saloum di dox ba suñu tànk yi di xar waaye moom dafa daan booy waaw yenn saa yi dañuy dem moom yàgg mënu ma sëñ bi mënatuma def xam nga nu ñuy def ma ne kaa mu daal di génn ko da mun tooñ quoi ne ma sama penk yëpp yii ma ne kaa mënu ma mënatuma dem sëñ léegi nañ seet nu ñuy def léegi ñu jéem a lijjanti saret maanaam pour ci tegu parce que amuñu xaalis parce que duñu laaj xaalis waaw li ñu nekk Saloum yëpp dañoo ñëw ñu di ma rang xoolal ñuy joxe ay 100 francs ay fukki dërëm ci lañ doon naan ataaya ak yooyu quoi waaw loolu la incha allah ay at yu xaw a yàgg yoo xam ne duñu laaj kenn loolu nag doo ci mën a am loo jëlee ay saret nit ñi miinuñ ñu voilà soo jógee fii bëgg jëm Tivaouane Peulh da ngay dox ci lañ nekk di dox macha allah affaire bi gudd na trop macha allah waaye mujj nañu nag di créer par exemple bu nit ñi demee gàmmu ji yaa ngi dégg léegi ñun dañuy rasaatu dëkk bi ñi fi des ñëw indi ko këram gars yi taal ci digg dëkk bi yaa ngi ci digg këram moom xoolal jabar ji maye béy
am yeneen jigéen ñu maye ay ginaar ak yooyu ñu togg suñuy cere yàlla ñëw guddi gi conférence la ba bërset yàlla ñëw na ñi gàmm ji bi ñu demee gàmm ji ba ñëw mag ñu nekk ci dëkk bi ne leen ñun gàmm gi ñu gàmm ci dëkk bi mosuñu ko gàmm bañ juddóog léegi xam nañ ci suñu diine xam naka la ñuy sangoo janaaba waxal nañ ñu njàpp gis nga noonu lañ doon tojee dëkk bi ñaari fan yi Tabaski ren woo naa ko wala nee naa ko yow fi mu ne nii man da gàmm ga ba tey mun léegi bu ñu jëlee Tabaski gis nga dañuy bàyyi bu ñëpp dem ñëwal ñu buub gaay mu ñëw ñu jàngale mu ne dinaa ñëw maa ngi seet maa ngi jox leen cere ñu lekk ba suur waaye dañ naan dootuñu dem fenn chaque année fii la ñuy ñëw loolu laa ko bàyyee woon foofu suma gars yi yëpp nañu nañ ko démb bi may ñëw inshallah bi may ñëw ñëpp nañu nañ ko macha allah incha allah kon ñu ngi doxe maison voilà moom maison ba nag mooy maison bii nañ dëgër waaw incha allah parce que lii dafa nekk loo xam ne bi muy woote yaa ngi dégg ku ko jàppantu ku ne doo ci am ndam nii la woon Mawlaaji Maalik nii la woon Mawlana Mbay nii la woon moo tax man boo gisee dëgg la da fiy jógee ëllëg ñu des fi dëgg la wala suñuy dem des fekk ay gis néew nga soo gisee man yaa ngi dégg ku xam fa nga jëm yaa ngi dégg doo nekk di gestu naan fii la fay la parce que xam nga fan nga jëm voilà loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk man xam naa ne lii programme la boo xam ni boo téyee day dem boo téyewul day dem waaw macha allah boo yox yoxee yàlla day indi keneen teg bërigo ci mbartal noonu lay demee xoolal boo yox yoxee xoolal yàlla day rocc keneen ñëw teg dëgg la loolu mooy li ci nekk loolu moo tax ku ci nekk di kàll-kàll te nag dina am fatu bu rëy am na tey Dakar gis nga fi mu nekk nii nañ dem rek éclatement bu rëy gi ñëw éclatement bu rëy gi ñëw jamono gi ñëw ci kanam jabarkat dañuy laxat gis nga booyu ndaw yi taxawaalu fii ñoo leen di sànni xeer dañ ciy góor gàddu saagam di dugg ci dëkk ñëw ci kër gi booy bi ñëw ne la góor gi dee na bu yàgg ñun ñoo fi nekk te ñun gëmuñu lii quoi père gën a ci yaa jaxase dëkk dina am de loolu la dañuy jaxase dëkk yi rek dañuy jaxase dëkk bi rek loolu problème bi wallaahi gëm naa ni dina am non dañuy jaxase dëkk yi jaxase kër yi jaxase famille yi ñoom la rek man moom am naa yàq gëm naa ni loolu mooy ñoom la nga ñoo ma topp dañ naa leen tegalaat ñaan bi quoi nan lañ koy defee loolu la incha allah ay xale yu tuuti ñoom ñoo ñëwaat dabaat ma fay ne ma sax laa jox ndox maa ngi sama digg kër Saalum Soxna Amina ko ba mu nekk rek ma yëkkati si kat bi wala ndey 7 minutes la ilaha illallah ba mu dégg bëri ma coupé ñu dugal fatu yaa ba mu coupé rek moom it moo ko alhamdulillah comprendre nga alhamdulillah